في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. ñi fas yéene def rek mooy wéyal suñu dars yi nga xamante ne ñu ngi koy jël ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy Seyrul Qalb. tey nag ñi fas yéene jël fukk ak ñetteelu tomb. Mawlana Cheikh al Islam mu ne إذا استوجب الخدام عتقا معجلا لدى الشيب أحجو أن إتقي تحتما. If the servants of the Prophet have the right to be free, so the old white-haired hopes to benefit from it as well. Si les serviteurs du prophète ont le droit d'être affranchis, donc le vieux aux cheveux blancs espère en bénéficier également. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne iza stawjaba ndeem warlu na alxuddaamu liggéeykat yi itqan ak ngore mu ajjala di lu ñu gaawee lada shey bi fa béjjaaw man baay ahju dana ma yaakaar anna itqi naka gore sama taxattama waru na. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne bu fekkee ni liggéeykatu yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem nañ ba gëm ni daal jot nañu goreel leen, kon nag man baay mi nga xamante ne bi ma nekkee ndaw maa ngi liggéeyal yenent bi ma nekkee waxambaane maa ngi liggéeyal yenent bi ma demee ba nekk paa maa ngi liggéeyal yenent bi waaye bi ma demee nag ba béjjaaw itam maa ngi liggéeyal yenent bi, kon yaakaar naa goreel googu ci man lañ koy njëkkee. mbokk yi lii moo nekkoon dars bu ñu waroon a jël tey. yàlla na yàlla barkeel seeni mboolem yëngatu, yàlla barkeel suñuy mboolem yëngatu, yàlla barkeel Barham Corporation. wa axir daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf.